jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i info jeunesse sport mais sa waay bu ci nekk rek branche bi dafa doy waar sport rek nu mu day culture rek nu mu day jeunesse rek nu mu day nga bëgg a jël ñett yëpp jox ko benn nit mais sa waay kooku bu ko xaaral résultat mënu ko am moo tax ndaw soosu du la fi indil benn résultat dara du ko fi indi du xam sax fu muy taxaw ndaw soosu mënul mënul am résultat moo tax xaarewu ma ko sax résultat tey quasi inexistante ministre de l'éducation non ministre de la jeunesse ministre de la santé mu dajale jeunesse santé sport mais c'est culture jeunesse culture sport mais sa waay nañ bàyyi caaxaan yi quoi nañ bàyyi caaxaan yi kooku mënu ko kooku day échoué lamentablement laa wax mënu ko mënoo dajale culture sport jeunesse sa waay même bu dee dañu am na lu ñu bokk quand même mais sa waay culture sport rek dafa rëy sport rek dafa rëy sport rek ñëpp xam nañ ko sport du football sa waay sport dafa compliqué dafa bëri nga bëgg a daj ak culture beneen affaire la jeunesse beneen affaire la vraiment parce que musique ci culture la bokk mais musique benn partie la rek une partie émergente de la culture mais signifiéwul culture signifiéwul culture voilà donc Sénégal y a du travail à faire bro y a du travail à faire y a vraiment du travail à faire waaw y a vraiment du travail à faire donc juste pour vous dire que li may bëgg a wax rek moom mooy na gars yi voilà na gars yi jàppale seen artiste quoi na gars yi jàppale artiste Sénégal yi li Chaim def dafa rëy lu RTS def dafa rëy artiste sénégalais itam ñu ñëw ak bu mu mën a doon ñu playback ñi live ñëpp respect à eux ku ci nekk def nga effort yu doy waar pour mën a tenir public bi pour mën a bégal public bi ñuy live ak ñuy def playback yëpp ñu tout le monde a cartonné tout le monde a assuré tout le monde laa la wax tout le monde a assuré tout le monde vraiment macha allah je donne un grand big up un maximum de big up au mouvement hip hop sénégalais voilà à la RTS aussi di ko sant di leen gërëm bu baax ak au directeur le nouveau directeur général Pape Alé Niang ci li mu def waaw di wax ni rek initiative bi rafet na buñ ko bàyyi nañ ñu ko joxaat parce que hip hop mooy culture mbedd mi mooy refléter original mbedd mi mooy refléter les couches sociales mooy refléter inégalité sociale yi politique tout dëkk bi musul metti rappeur daw mbalaxmaan kay la ñuy wax mbalaxmaan lutteur ñi gën a jox seen alal ñooy xool fu mu nooyee ñu dem fa xeex musul tàmbale jóg nga gis ci ay mbalaxmaan musul am Sénégal fu xeex tàmbalee Sénégal bu ko askan wi rango rappeurs yi la ñuy gis à côté doo gis beneen musique rappeurs yi ñooy ne à côté mbalax bi day xool fu mu gën a nooyee mu dem fa tagg maamu jàmbur wut ci ay weccet wala xool nit di xeex ba mu jeex tàkk ñu ñëw këf xeex ba engagé ko mel ni ku ci kii fekk tojuñu fenn gisoo benn mbalaxmaan en 2021 bu ñu songee Ousmane Sonko gisoo benn mbalaxmaan ba 2022 bu ñuy 2021 rey nañ amul mbalaxmaan bu taxaw bu wane ni mi ngi ci côté du peuple bi 2022 rey nañ Macky Sall rey na te amul benn mbalaxmaan bu taxaw du côté du peuple sénégalais 2023 mbalaxmaan ni kenn taxawul ci du côté du peuple sénégalais te rey nañ ay nga toog ba 2024 gis ñetti mbalaxmaan yi génn commencé way mel bu ko moom combat bi fekk duñ ci ñeexu ñebbe duñu ko ci ñeexu ñebbe boo arrière film naw ñu fi 2021 te 2021 ñi ngi rey mosuñoo yëy yàbbi 2022 Macky di rey mosuñu yëy yàbbi 2023 rappeurs yi rek ñoo fi nekkoon moo tax gis nga Sénégal bu ñu bàyyee rappeur bi torox bu ñu bàyyee rappeurs yi torox parce que fu ñu mettee rappeurs yi ñooy taxaw 2000 ba 2012 ba suñu jonn yàlla tey Abdou Diouf rappeurs yi ñoo doon reyanteeg moom Ablaye Wade rappeurs yi reyanteeg ñoom ak Y'en a marre et cetera yeneen mouvement yi ba tey jii rappeurs yi fi nekk rappeurs yi Queen Biz rap bi moo ko formé après la dem ci beneen musique rap bu ma nee rap rek xam leen ni Queen Biz après la dem ci yeneen mais rappeur la Queen Biz rappeuse la ci rap lay fréquenté rap la xam rap premier texte am deuxième
clipam yëpp rap la woon donc après la dem viré kooku mais rappeuse la parce que esprit rappeuse boobu noonu moo nekk ci moom moo ko dominé moom moo ko domté moo ko yar moo ko nampal boo génnee rap bi ci révolution bi mu torox mais mooy musique bi nga xam ni mooy représenter la couche sociale bu ñàkk bi bu ñu piétiné bi mais moo gën a ñàkk cër buñ ko jox bu dee xeex moom rappeurs yi dañuy ñëw bu desee lu dul séddoo ay parti doo gis rappeur comme si rappeurs yi ñooy dof yi ñoom ñoo war a bind texte yi ñoo war a gérer révolution bi même suñuy leader rappeurs yi leen yar ci révolution suñuy leader yi ngay gis ñëpp bu ma leen waxoon tey palais ñu fa nekk ñoo xam ne rap lañ doon déglu war a bokk ci ay groupe de rap ñoom ñëpp mais bu desee lu dul séddoo ñu joxuñu ñu cër ñoom pour ñun ñooy des canons à chair ñun ñoo war a xeex ñoo war a jaayante ñoo war a joxewu bu desee lu dul séddoo ñoom ñooy nit yi quoi ñoo ko war a séddoo ñoo jël ñu sànni ca xaj léegi di xaar ñun ñu nekkaat ci beneen combat bu war a déclenché waat rappeurs yi nekkaat ci combat bi ñoom ñu toog rek ñoom ñu toog seen bureau ñoom pour ñoom yàlla ñoom la bind ñoo war a féexlu ñoo war a nekk ci bureau yi ñoo war a lekk ba suur naan ba mandi ñun ñooy mbaam yi ñun ñoo war a nekk ci mbedd mi rek di raak nguur gu ñëw ñu raak ko bu yàqoo ñu daane ko ñoom ñu continuer ñoom di vivre mais te rappeurs yi ñu ëpp ñu leen diplôme ñun ak ñoom ñun ñi nekk ci gouvernement yi ñun ak ñoom a jàngandoo ëpp gënuñu ñu yeewu ñoo leen gën a sax yeewu wallahi billahi ñun ñi rappeurs yi boo demoon si suñuy live nga xool si suñu cursus scolaire fu ñu mus a jaar bu ñu jëlul paie jël 2 yàlla may nañu ko mais malheureusement bu desee lu dul choisir c'est eux qui choisissent ñoom ñooy toog ci place yi ñoom ñooy ba pare amuñu cër bu ñu jox benn cër bu ñu jagleel hip hop benn cër bu ñu jagleel hip hop benn cër. donc il faut gars yi jox cër MCs yi il faut gars yi jox cër MCs yi bu MCs yi di dugg jeel kenn dugg fi jeel bu MCs yi di dugg jeel kenn dugg fi jeel bu Abdou Karim Xurum Xax di dugg jeel kenn dugg fi jeel bu ñuy xeex ay yaana maar ñi may jam ay balu fetal gars yi ñu jàpp leen dugal ci kaso kenn dugg fi jeel kenn dugg fi jeel boobu gars yi xamuñ sax nu ñuy jeelee xamuñu sax jeel ñun bu ñuy Abdoulaye Wade di dugal ci jeel yi dañuy paqueté ci aéroport yi dañuy palpé def ñu ay taatu nen dañuy palpé di yàq sañu fermeture sac naan day wër drogue day wër nangam di ñu dàq boobu kenn nekku fi loolu amu fi te ñun dund nañ ko loolu lépp dund nañ ko comme si ñun ñun dañuy dind mu ñu daan ay éternel bañkat dañu war toog rek di kaas rek ku ñëw ñu kaas donc bu desee lu dul ay choisir ñoom ñooy choisir ñoom ñooy jël ñoom ñooy toog ñoom ñooy jëriñoo xam nga rappeur bi bëggul dara moom del kaas rek yow amoo place amoo pante amoo place yow del kaas rek yow xamoo dara ci àdduna yow kaas rek nga xam del kaas quoi del kaas ñun ñu toog ñun ñu nangam loolu la Sénégal di wane donc il faut gars yi encore une fois comme ni ma koy waxee di masawu Chaim bu baax ndax concert bi da koy yanu parce que ñoom ñoo jël engagement bi Pape Alé bu mu toogee on a discuté avec lui muy man muy Killa muy Chaim et pourtant Killa dafa ñëw jouer dem Chaim dafa ñëw assurer affaire yi te lekku ci fukki dërëm man mii bokk naa ci ñu initier loolu man mii bokk naa ko pourtant artistes yi ñoo fa nekkoon di jouer man joué wu ma maa ngi fii joué wu ma et pourtant bokk naa ci ñu ko initier kon man initiative hip hop moom mooy benn pour ñëpp loolu ma def noonu ñu artistes yi jëriñoo nañ ko bokk naa ci ñu ko def te jëriñoo nañ ko te pourtant man loolu mooy sama plaisir de revoir même samay mbokki mbaar ñu nekk ci mic bi ñu taxaw sur scène di représenter loolu mooy sama mbégte parce que doomu sàngeen boo ci laal morom ja yëngu mouvement boobu laa am moo tax rappeur du adhérer ci parti politique c'est strictement interdit par les lois règlements yu hip hop universel amul rappeur bu nekk ci monde bi bu bokk ci parti politique du Amérique du Australie du Canada du Japon kon du ko doon Sénégal moo tax doo gis rappeur bu dugg ci parti politique yor fa carte hip hop dàq na la parce que hip hop c'est un mouvement social d'indignation de révolte un mouvement populaire dafay tere rappeur dem bokk ci parti politique
loolu dañ ñu ko tere loolu boo ko defee dàq leen waa ji da xam ni newutul rappeur génn na ci mouvement bi amul ci benn monde ci hip hop am na fépp ci àdduna mais MC du bokk ci parti politique day indépendant loolu moo tax do Abdou Karim newul Pastef Mollah Morgun newul Pastef Nit Dof newul Pastef keneen ak keneen amul rappeur buy rap bu ñu xam bu nekk Pastef kër gi newul Pastef Kilifeu newul Pastef Thiat newul Pastef et cetera et cetera nañu am ay mouvement de révolte et d'indignation ay mouvement social d'éveil de conscience loolu la ñu hip hop sant mais hip hop sant ñu bokk ci parti politique loolu c'est strictement interdit comme nu ñu interdire ñuy woy ay nit comme nu ñu interdire ñu jàpp ay nit di tagg seen baaxu maam parce que hip hop ay inégalité sociale lay xeex injustice lay réparer donc mënul fare ñii bàyyi ñee mënul fare ñee bàyyi ñii intérêt nation rek moo ko war a yitteel mais li gars yi def macha allah comme nu mu ko waxee cha amuñu fayam parce que même bu ñu defee réunion boobu muy Pape Alé Pape Alé Chaim Thiamba Nit Dof man virtuellement waxtaan bi yi ñuy def yooyu yëpp buñ ci paree comme ni ma leen ko waxee cha moo ci gën a sonn parce que kii la daa ñëw jouer dem man maa ngi fii toog kon cha moo ci sonn cha Thiamba moo nekk ci organisation bi moo jël otoom def ci essence di contacter gars yi képp ku fa jouer cha Thiamba moo la contacter parce que amour bu mu am ci hip hop amour bu mu am ci hip hop